waa Ndindi asalaamaaleykum di sant sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou mbooloo mi ñu àndagoon nag bëri na lool fédération yaatal Makarimal Akhlaq ci jëwrin Mor Diouf ak Baye Sall Badiane mi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi ànd ak mbooloo mu bëri ànd ak suñu mag tey sëñ Ibrahima Ndiaye gis nga ko mi ngi nii sama mag sama kilifa ak sëñ Baara Ndiaye Matar Weñ Modou Jonn ak borom oto yi nga xam ne tey ak Baye Fall yi doon taxan matt mi ñoom ñëpp ak jëwri ni Baye Sidi Niang ak Aliou Sy borom oto yi nag li may wax tey dañoo def lu rëy ndax tey kenn yàkkamtiwul te convoi bi keeree la tàmbalee ba ñëw ba fii ak borom site internet yi ñoom seen taxawaay am na solo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ndax li may wax rek lii lépp du dara liggéeyal sëñ Fallou la ndax sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou mi day jëwrinu sëñ Touba di jëwrinu sëñ Fallou Mbacke sëñ Abo di xalifaam di ko baax sëñ Abdou Fatah Mbacke dalal ko di ko baax kon tey Ndindi dañoo ñëwoon fii matt mi doon indi gis ngeen ko matt mi bari na lool macha allah matt mi am na solo ñi doon ko jébbal sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou ci tey ci aljuma ji nga xam ne mooy le 2 février fii ci Touba Ndindi mu doon jëf ju rëy nag jëf joo xam ne li tax ma ne dafa rëy mooy ku ci nekk da ngaa ñaq ndax ñii gàddu nañ sémini ñii gàddu nañ jaas yi ñii gàddu nañ sareet yi ñii yor oto yi lu ci ne rek ñi dem taxan ko indil sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou kon maa ngi jaajëfal ñëpp. Est-ce que yomb na par exemple. waaw léegi mbooloo koy liggéey ndax liggéey bi du man rek man damay njiit man du ma ci dara damay njiit sëñ bi doxala ma ci digganteeg mbooloo mi di ko baax ndax bu ma waxee ne la tey kii dendeek man mi ngi tudd Ablaye moom séminam la yor Aliou Fleur mi ngi fii séminam la yor Baye Fall noonu daam mi nga xam ne mooy jóge Balloo ji otoom la yor ak gars yi di taxani Darma ak waa Balloo ji waa Jolof yi bëgg fàllu ku ci nekk rek da ngay taxan indi ñii dajale jal ba ngeen fekk fee yëpp dañuy taxan di dajale di taxan di dajale ba mu toll nii tey kon nag loolu rek tey lan leen waxaat ne leen jërë ngeen jëf fu ci waay mën a nekk rek sant na leen di sant site internet yi fi nekk yëpp ndax yombut ndax ci suba ba tey am na ci ñoo xam ne añ nañ am na ñoo xam ne añun di sant waa Croix-Rouge tamit di sant samay mbokk ndax ziar bi samay mbokki bopp ñoo xam ne samay mbokki deret dañ fay ñëw jege ma wax naa leen ko léegi kii sama doomi ndey la sama kilifa la sama waajur gis nga ñëw na léegi ak ñoo xam ne dañoo yàgg ak man bi liggéey bi tàmbalee ba tëñ bawut kenn ki mi ngi nii Matar Weñ a ngi nii ak gaa yi baax yi yëpp soxna bëgg fàllu kon nag liggéey bi nañ leen takkuwaat rek nan takkuwaat bu baax xam ne màggal gu mag matt day ñëw Kazu Rajab matt day ñëw kon matt mi moom gaa yi taxan matt mi nañ ko waaj bu baax te taxaw ci bu baax na xam ne jëfal sëñ Fallou rek moom mooy dëgg kon na ngeen takkuwaat bu baax waajal Kazu Rajab bi na ngeen takkuwaat bu baax waajal Ndindi na ngeen takkuwaat bu baax waajal sëñ Fallou ci taraangaam yi nga xam ne yàlla defal na ko muy Makarimal Akhlaq na ngeen góorgóorlu bu baax rafetal xol yi ak xel yi yar njaboot gi man leen a digal sëñ Touba bi lii sëñ bi aaye nag muy sëñ Mountakha digal ko Baye Fall yi Matar mii ci la bokk loolu maa ngi jëlaale lancé wàllu appel nañ ko muytu te sëñ bi lim digle nañ ko def lim tere nañ koy bàyyi mooy suñu ndimbal kon ñu ngi leen sant sëñ moo nijaay Modou Ndiaye xaw ma mi ngi fa woon léegi mbir jógee ba Jolof sama waa kër maam soxna Ndey Mbow mi ngi nii ànd ak mag ñi nga xam ne ñooy bale barabu sëñ Touba gi ñëpp ñëw kenn desut bu ma limee jëwriñ dañ jum sëñ Baara Ndiaye Daaro Amat mi kii Kaolack la jógee ci suba am na ñoo xam ne ñu ngi jógee Dakar fu ne nit jógee na fa tey kon nag ñu ngi leen sant bu baax ndax lii moom ñiy dagg banti matt yi kenn mënu leen a fay ndax taxan baax na lool waaye ñi nga xam dañu yor sémmin di dagg waxoon naa leen ne nee naa leen mbir mi jëf jël la fii nu lu waay jëf yaa ko moom ndax Seera Fall kat loolu boo gisee mu raw nit ñi jëf jël la doon wax sëñ Xaadim mii tey mi ngi ànd ak Baye Fall ñu yor xiin yi ñu jógee ba Daaru Xudóos ñii jógee ba Gédé ñii jógee ba Daaru Karim ànd ak sëtu sëñ Massamba bi di Mbàkke di kilifa ak jotaay bi sëñ Modou Mbaye Kéré tamit def lu rëy ma dem ba Kéré mu daggal ma fa kër ne ma liggéeyal fi yàlla liggéeyal fi sëñ Touba ñëw yeewi mbooloo ma ànd ak waa daayira bi yëpp loolu dañ ci sant yàlla bu baax yàlla na yàlla faj seen aajo waa Jolof yi ñu ngi nii ñëw gis nga ko def direct lañ ko def direct ñu ngi koy enregistré nii yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen laal yàlla yëkkati ci darajay sëñ Touba yàlla nañ ko fekkee déwéni déwén te yàlla dafa ñuy teraanga dafa ñu tawfeex ku ma limu daal xam ne damaa juum ne ñëpp laa bëgg lim ñëpp xel mi mooy fat ñëpp laa bëgg lim ndax bu ma tuddee Mor Diouf rek tudd Baye Sall Badiane rek doy na waaye ñi doon taxandaan maa ngi leen sant bu baax soxna bëgg Fallou mii wax naa ko léegi dara ndax jigéen la waaye ay charge mat la fi indi Furdu Mbay aawa la koy taxane biir Jolof di ko teg ci oto di ko indi te saa buñ joxee mu joxe te njëkk naa indi ay ginaar dàq jàpp yi mag yi bëri sax jox ko sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou kon soxna si ñu ngi lay sant di la jaajëfal di wax yàlla na yàlla faj aajo yi tout tànk yi àndagoon ñun ñëpp ñu ngi leen sant ndax convoi bi te yàlla def na ci jàmm liñ doon ragal rek soog am wala incident am wala dara am was nga waa Croix-Rouge nga nële laat sekk moom tamit taxawaay bu am solo la ci def lépp a sedd kon nag ñi ngi sant